leader parti bi ñu suuxaloon muy Pastef di wuyoo ci Ousmane Sonko moo daal di amalaat ab grève de la faim ginnaaw sax bi muy jàppale mbokki prisonniers ya féetee fële ca ba Liberté 6 maanaam ca camp pénal ba te ñu doon amal ñoom it ab grève de la faim li la sax nag tax mu daal di dugg ci ab coma maanaam def malaise bu daal di métti lool mu jaxal ak waa këram jaaxal ay soxnaam ak njegeñaaleem waaye it jaaxal kuréel gi nga xamante ni moom moo umbu yi di avocat ma njiit la di maître Ciré Clédor Ly mi nga xamante ni mi ngi daal di firnde ni yooyu boobale comment am na te laata loolu sax leader Pastef boobu ak njegeñaaleem di daal di wax ne moom kat ab contumace lañ ko jàppee woon maanaam ku ñu daal di atte te teewul te loolee dañoo mel ni ku ko daal di fàtte moo tax mu ne moom kat jamono ji teew na ndax jàpp nañ ko donte mi ngi ci ab coma donc mi ngi woon ci ab grève de la faim ba ab wérgu yaramam tagatémbe moom leaderu Pastef bi laajoon na ngir ñi delloowaat ko fële ca kaso ba Sébikotane ba nga xamante ni fa lañ ko daal di tëjoon ay weer laata muy dem ca pavillon spécial bu hôpital principal li lee sax daal di tax lii di waa Pastef ak maanaam ñi undu politique mi ci mim réew di samp ab laaj ci ëllëgu Ousmane Sonko mi jëmale ci élection yi ñu jëm maanaam woteem réew mi ci février 2024